donc pour diñal lim koy wax ñun ñu wara bëré la guñu ñom sax la wala taala nañ doxal nak ba ci kanam yalla baxna rek té ñu loxo wa tegal ñu lamb jërëjëf kon da nañ bu bax aja cheikh bey cheikh nga ñu wa parti ñep way cheikh bey ma lay ziar jërëjëf ada mëni sa gaay di woté ñom néna ñom diw nañ pedigna bu wër bi dé mo lamb bolé pedigna dama béré ak mom parce que mi ngi dëkk feulé ma dëkk parcel pedigna wañu téléphone bi suma lamb bolé keneen ko xamantani daf ko raw tamit damay béré mais bañu mako bëgg na béré mom sa parce que man moma jitu ci lamb mo la jitu lamb ah parce que man sétan naaxu parce que buma jëmul comme amok zëm xawma kañ la won mais sétan naaxu man li boy bi wota sank wax dëgg la quoi mok zëm biñu béré man sétan naaxu fokk na mom mo daalum zëm voilà hein demba job han voilà jour bobu non beug na beure ak mom te man dama wara beure te dañ ma wara tegal combat mu beure am xamul da man dama wara beure fuma nek ni ci lamb du sama place te dama wara dépasser fi dem ci lanen ci binen niveau inshallah mbeuri may beurel billahi wallahi beure guma ko xamantani tay damay xeyni tay suma beure sama man duma sax xalat suma beure jour combat damay ñëla ba 8h 9h ma yew ah parce que man japp man sama lamb lejeentina ko bu yaay ci entraînement parce que sama lepp ci entraînement la ko tek na ñaan lu nak entraînement la gëna entraînement nga gëna fo da damay bëre samedi ak dimanche da benen bi man dama wuru sommet di lamb man na bëre man na fecc man na mobiliser waaw ragaluma waaw man tay bala ma kenn tegal combat promoteur nek parcel dañ ma wuru tegal combat ñom mafour ba dañ ma wuru tegal ibulay ñom jamay pour man promoteur nek ci lamb nek parcel dama gëm ni dañu xamul ada boy bol wala ada boy est ce que ya nga dem fi ñom non xam nga affaire dem amul parce que man igiri jambar la entraîner may contact may entraîner waaw te ci igiri bi takalé wu mako mburu parcel ñom franc ñom goros ak ñom mollo waaw te fa la ñepp di gañal ci en contact oui kon ñi nga may gis ñu lay gis man may leen di gis waaw duma taxaw nak buntu keur kenn na la ka tegal ma combat lima wara am dina xam lo wara am duma ko am mais sama ñaan mais wala sama nañu xam nga lu tax promoteur parcel lañ dëkk man ma dëkk parcel ñi ngi genn ay mburu parcel waaw man mënu ñuma genné wala mburu parcel dañ mëna ñëw contact ñu xol ñu ni adam yi tay dafa amul lutax duñ ko genné wala dafa mënul bëré wala dafa amul doolé wala dañ ko xamul wala dafa amul supporter wala lan la man promoteur yi li leen nit ñi di wax comme man parcel luma nit di wax duma tok di ci wax ci ben promoteur parce que bëgguma leen lu ñaaw ci adina mais barki alquran lo la dégg ñu koy wax ci pour promoteur yi pari nek parcel mais deug la buñ bëggono bëré damay bëré da ngay bëré parce que man man nañ ma baña fay mais man nañ mu wut adversaire bo xamantani man nga wañ sama kasse yokal ma pour man ma bëré ak affaire lu mu deugër non man parana bu yagg mais woowu ñu la waxu ñoo gëw démar sa wuñ la lolo tax daaw ma tagal lu bari yo accès saf ngeen di fay démarche da nga tollu ci man damay man sama combat bo xolé fallu ndjay ko teug fallu ndjay promoteur sama combat yeb bo xolé batay tamit sama promoteur la parce que nit ko la tegal ay lu mat ay 6 combat wala 7 amo fayam nañ waxante deug li don motul tay wa parcel bañ ñëwé dañu waran motulé parce que Fallou Ndiaye day tegg lamb mu nekk 1 ba 10 lepp nekk mburu bol wala Assane Ndiaye def ko 1 ba 10 ba gëna combat bi lepp nekk mburu bol sa lamb day fess day ris parce que bol yeb nga invité jour bobu non ñu am supporter ñu mu supporter sa du won xamé légui am ngeen kuy tegg sax de a ko combat wa gaay la la wax de gol ma la wax laqal amul suñu bëggoon ma bëré man damay bëré ak ku leen neex waaw mais du té rek lay tok lélé nga leen di fatali non di la di fatali parce que nit ki mëno tok bëgg ko tegal combat mu dëkk parcel nga dëkk parcel ngeen di tok té waroxuma la tegal té man dama lay wax dé amul mbeur bu mo man ci lamb barki alquran ni kéré man damay dem lamb arène sax di rétan peut ñaan mi tay suñ ko doxé man ak mom damay bëré ak mom parce que xamul tax moy bëré ak mom fuma toll faawu mo bëré faawu mo bëré rek moma an bëré ngay def allo assalamu alaykum nga bay may ñu jël allo assalamu alaykum wa alaykum salam ndur wa koy yow la kan ak far ngay wote ah bi mom producteur bu sincère la Moussa Sen bu nek Paris Moussa Sen ben tali Paris non Moussa Sen bu nek Paris ah bi nek Paris at ana wa Paris Moussa ma waton ko rek ñepp ci jaar ma waton ko rek bi fi du ndjay me nga nekke wax nga deug waton c'est vrai ana wa Paris way baye ñu ci jaam rek ñu ngi sann ba alhamdullilah ñi taw rek quoi am mu ngi taw rek machallah wa di nuyu sa plateau bi rafet na trop jerejeuf te
té plateau bi ku fi dugg fogg nuyu wa Albourakh nuyu ndjay nuyu Baye Ndjay wax nga deug wax nga deug aha di ñaanal père gasson bu jog ak jamm way ci amin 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 wa mais may nuyu Modou Anta wala cher frère Modou Anta dama koy sifir bu baax mu nekk xalé bu xalé bo xam xalé bu wax deug quoi xalé bu sincère quoi mom ñuy wax xam kar machallah wa non la meuna mel ndax mom usine bentali la presque fa la yaro wa lolu amna bentali len la koy laaj ndax mom est ce que dural ñew écrire HLM ci école ba and ak ñom bugal ñom chat bi gal yalla ko yalla yeureum wa chat wa tam dekon pharmacie bentali wa amour at xam nga ñun ñoo yoron écrire HLM ñun ak grand adama sen ñoo yoron HLM ak amada ñoo fa newon quoi. Okay, wax nga deug. Ah, mola say bu mo do anta waxe bentale damay xalat ni est ce que mom musul ñew écuri HLM ci école da na fa ñew parce que bi may jaay marché HLM des fois bu heure wacc bi jota rek dama da ñew fofu quoi ay ñun jégg sira ñoo fa doone mo do awatine affaire da na fa ñew sira ak ñom ak waaw ak ñom ak ñom burtan yow gisen tan nañ ba sonu mo do anta ah wax nga deug xam na mo gisen sa kanam mo na mais ma ngi nuyu ada boy bawal xale bu meuna beure bi te du am combat lolu metti na ma torop ndou waaw beure kat la quand même waaw beure kat la de mbeur la de vraiment non beure non dafa meuna beure bi meuna beure wa deug meuna beure hmm pourtant ya tamit jambar la setan na dernier combat mu def ci affaire bu nice mom tamit ko amone yoon bu bax machallah ba legui de mu ngi ci de wa amone ci waaw man damay sifir lam rek lay sifir waay wax nga deug Moussa wax nga deug yow gi yaangi sifir bax waaw billahi machallah sa boy bu ma gisse ngeen def sen direct rek damay jema dug quoi ak lu ta bi khat ma dug nuyu len content nañ bu bax way Moussa vraiment content nañ bu bax wa te fofu ku fa ñew di nga am combat Albourakh mom ku ñew di am combat machallah waaw kon ma ngi leen di gërëm yeen ñep content nañ bu bax Moussa nga do ñu wa Paris ñep vraiment. Jerejeuf Moussa, merci. Pedigna tawli beurina de gis nga ki wote sank jibi la xawma neena ada bawul mën na la talal loxo quoi may la chance ara champion la mënu ñu ko bañ di lamb champion la deugal def na ay preuve am quoi champion yaa na ma ñangal ma ñaaw rek no ñaaw deug ko koor gele japp champion la champion la mënu ñu ko bañ di lamb quoi def na ay preuve am def na wax deug yalla waye ñun tamit am bëgg nañ leneen quoi. Bëgg ngeen leneen. C'est une façon diplomatique pour dire que ki wo ko quoi paré tay bu la joxone avance am doko dama né borom pharmacie mbag bo gis bo xaré xol ba nga ndam magasin nga ci fék wax nga deug té yow magasin bi ki du magasin pour mom non dox ma du magasin dé manam bëgg na am na ño xamantane ak ño bu ñaan bu féké da nga ragal aada da nga wax ji da nga wax bu lèr wala nga wax yow li nga wax ni dara yow waxo bi dara manam bëgg na lako supérieur mom bo la ko laaye mom dina xam man ragal la wala ma ragal kay jarul wax yeen doxu ñu do bëgg ci pour nga xol ko sax problème la yo pour nga xol ada sax problème won nañ ma fané de waxuma pedi ñaam mal leen laaj leen ko mais xaw promoteur mo wo Modou Baye Fall ndax laaj na la am deet Modou Baye Fall xuma la de ok mais tay xam nga ni pedi ñaa ki la mujjé bëre lu tudd mboru bol bëm doul bëm man ñaari grand combat la tay le Albourakh Zalba Mbaye Albourakh ñeu bërek spécial ki Ndiatine waaw ki bëre won Ndiatine num tuddu Arabas té bëgg bëre motax mo bëre lool waaye xam nga lamb ci ñun dootu ñu bëre ya ngay gis mbeur bo xamantene yena tolo palama res wala mu rawla tuddu sax palama res mais yena wara bëre président bu xolé adversaire bu mujjé bëreel kon boutique bi ak mbag mi ak magasin bi yépp amu ci man kay kon pedigna bu xolé man ñima beurel dem drapeau sévelta ñaata yoon ak mission yu mag yi ma jël ci lamb mais ala boy bu lu jaw rek drapeau sévelta ak alamba aren non ben la rek ja dedet sagur boy jël lool diko tek ci kanam fofu da ngay xawo joom lamb parmelesam dafa am beureu do dafa am parmelesam a part beureu simple am parmelesam a part bu dal lool leug bu muy joggé ci beureu simple bo mënon nañu rek yegg fu mo la yegg mais dafa ñew groupé oné bopam lol mo fa am mais bul jël beure simple bu ko tek ci kanamu beure arène wa donte beure simple mom duñ ko bañal kenn dem nga ci ay preuve yo xamantene non lolou yow tay